أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأنشر على الخلق والرزايا وجن والشيطان مع البلاء ومع الأمراض وبردات حال الأعراض السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen télévision Lamp Fall TV dellu am mbégte bu baax a baax desuwaat ci seen jotaay bi Jazboul Mouride ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di ñaan ci barkeb suñu borom tabaraka wa taala ak màggu maam Cheikh Ibrahima Fall lépp liñ ciy topp yàlla nañ ci dajeeg lu kawe suñu jort di ziar bu baax Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mooy ko ak wér ba yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba lépp yàlla na ko sama borom kat lu mu def ci lu kawe njortam di ziar bu baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan ci barke màggug maam ju baax jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko sama borom kàttanal ba mu liggéey lu kawe njortam di ziar bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp nag di leen ñaanal bu baax a baax di ñaanal baax a baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ziar baax taalibe yi ak ñi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene yëpp mooy topp ci liggéeyam maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di doole ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne itam ñi nga ànd ak ñoom bés sa jotaay bi nga xam ne bés bu yàlla sàkk rek ci la ñuy teewlu ci la ñuy toppe njàngalem Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine di santaat bu baax a baax yàlla ci kàttanal gi mu ñu kàttanal bu mu dellusiwaat tey ci jotaay bi waaye di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci kilifa gu màgg gu baax bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy maam Penda Fall mi nga xam ne suñu borom dogal na mu wàcce ab liggéey dimanche bi weesu ñu war koo ñaanal ajjum bi di ko jaale Serigne Cheikh Jëmm Fall mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Ibra di ñaan suñu borom dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem di ko jaale itam mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di leen xamal na la leeru Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moo fi bàyyi ko dimanche bi weesu ñu di ko ñaanal ajjuma bii di ñëw incha allahu ci njaarim loolu muy ndigal luñ am ci Serigne Cheikh Jëmm mu fi Cheikh Ibra ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fépp ci réew mi ak ci bitim réew ñaanal ko ñaan sama borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem di ñaanal bu baax a baax mboolem njaboot gi mu fi bàyyi yëpp nag waaye di ci ziar ku ci mel ne Serigne Pape Seck moom mi nga xam ne ci njaboot gu mag gi la bokk waaye itam di ko jaale bu baax a baax itam soxna su tedd soos di ko jaale soxna Fat Seck Kosek ak soxna Fat Seck mi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar moom itam bokk yi njabootu maam Penda Fall di ko jaale bu baax mboolem njaboot gi yëpp nag di amaat mbégte bu baax a baax tey ci delsi ci jotaay bi waaye nag ànd ko ak kenn ci sunuy jëwriñ ki nga xam ne defe naa Jazboul Mouride yàgg na leen dig jotaay ak moom muy Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor di koo xam ne jamono yëpp mu ngi woon ci tukki ku ne xam na ne moo waral jamono yëpp xëy na jotaay bi gisu leen ko ci waaye tamit di sant yàlla bu baax a baax ci bi nga xam ne rek yàlla dogal na suñu borom dogal tey ñu séq ak moom jotaay bi di loo xam ne lu jafe la sax waaye nangul nañu ko ngir Cheikh Ibra Fall ndax yitteem ak léppam Cheikh Ibra Fall la ku ne xam na ne fii la dëkk ci Ndakaaru fi la ganee jamono fi la jànge alxuraan waaye itam fi la jànge nasaraan ba it àgg ci ay diplôme yoo xam ne defe naa ne ñi ko xam nañ ko bu baax a baax waaye tamit suñu borom teel koo gindi teel koo yee ci jëmm jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine mu bàyyi léppam ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy sët yi mag yi ci sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne lu ne def nañ ko ci jamono ci lëggeel seen maam ju baax joojee moom la ànd ak moom ba ne ko sëñ Cheikh Fall wane gannaaw tey mu des fi ànd kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Touba Sam du doomi si Moussa Baye Góor moom it muy déglu ndigalam lépp loo xam ne rek santaane na ko ku gis Baye Ndiaga gis ko ci loola tey nag ñu am ko ci suñu plateau Jazboul Mouride Seydina Aline Badara muy lu sedd xol xam naa dañ lay jox nga nuyoo mbokki taalibe yi gën ñoo jotalal kan mooy Baye Ndiaga Diop su ko defee ñu door a jox Baye Ndiaga mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan xam naa Sénégal namoon nañ ko waaye tamit taalibe yëpp namoon nañ ko ngir jotaay bi bisimilah. jërëjëf sëñ Mamour aoudu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadri lisaani nawir janaani safi amaani wa zid bara'i barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di nuyu mboolem mbokki téléspectateur ak mboolem kon képp koo xëy ne mbokki jullit la di ñu teewlu si seen rajo télévision Lamp Fall ay sëñ Mamour di la ziar waaye di am mbégte ni nga ko waxee sunu waayjur sunu sëriñ sunu jëwriñ si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi di kon sunu Baye Ndiaga Diop Baye Fall ni nga ko waxee tey moom dañoo am tawféex dëgg nag wax dëgg yàlla
di ñaan tawfeex googu ñun ñëpp ñu bokk ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe buy seetaan ndax nag koo xamante ni démbam tayam léppam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la ñëw nii nangu ñëw léemul ñu sunu jotaay bi duñ def lu dul rafet njort ni kon sunu jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko bu baax a baax kon di ko dalal jàmm sunu waajur wu tedd wi di bëgg si moom bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax koo xamante ni yàgg nga kaa topp maanaam mu gimmi la bu baax a baax si maam Cheikh Ibrahima Fall tey nga toog jàkkaarloo moom nii amuñu lu dul sante ko Serigne Touba sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax di ko ñaanal di ko dalal jàmm fii si Lamp Fall nga xamante ni kon këram la ñëw Baye Ndiaga kon ahlan wa sahlan. jërëjëf Seydina Alioune Badara jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo jërëjëf xam naa rek di doolee xamal mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel boobu ak léegi jotaay bi tey Baye Ndiaga Diop lañ ko seexal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor muy jotaay boo xam ne nag dañ caa santaat yàlla bu baax a baax mel ne tey la ñetti fan itam xarit tey la bisub talaata itam te ku ne xam ne ne ñetti fan itam xarit ci li gën a siiw ci la Cheikh Ibrahima Fall wuy ju boroomam waaye ci bisub talaata bis ni ki tey kon mu mel ne bis bi tey nag bisub Cheikh Ibrahima Fall la ndax naka jekk bisub Cheikh Ibrahima Fall la waaye teyaat gën nañ cee amal tawfeex bu baax a baax bi ci des itam santaat yàlla bu baax ndax bi ñuy dugg si rek ci biir ci lañ jokkoo ki nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall ba mu def ci ay ñaan bu baax a baax xamal sëñ Ndiaga mii na ko loolu ngeen di def na ngeen ci am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall te maa ngi leen di bàyyi xel Baye Ndiaga kon ñu jox la kàddu nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم jërëgeen jëf sëñ Mamoun na ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu baax di ziyaare sëñ Alioune Badara Ndim bu baax di ko nuyu bu baax di jaari ci yéen di ziyaare képp koo xam ne kii Cheikh Ibrahima ñor na la wala mu yitteel la wala nga bëgg ko wala nga koy liggéeyal foo mën a ne ñu ngi jaar ci seen ñaari jëmm yi di ziyaare ñooñu di ziyaare borom barab bi di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal barke di ko ñaanal nanguk Serigne Touba ci li muy def muy waa Lamp Fall di sant bu baax nag ci woo bi ngeen ñu woo ci waxtaan wi li ñuy jëkk a def mooy ziyaare sëñ Cheikh jëmm nga xam ne mooy Cheikh Ibra ndax nit ñi li ñu war a xam mooy xalifab sëñ Touba ak xalifab Cheikh Ibra li ci nekk ci mbir ak secret ak baatin kenn du waxtaane lépp ci télévision koo gis mu toogal fi Sëriñ Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn Sëriñ Touba ànd ceeg moom man nag dama leen wax ne lu ma leen wax dama naan Cheikh Ibra nee na diw mu ne ma wala sëtam sàngam nee na ma loolu moo gën a wér ci wax ndax jamono ju naqaree waxee lañ ne te Baye Cheikh Ndiama Fall ku ne xam na ko ci Touba Fall nee na ma ci seen Cheikh jëmb laa nekk nii di wax moo tax may wax lii ngir mooy kan dañu xam mooy kan nee na Cheikh Ibrahima noonu na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne sama toogu bi ku ci toog bu wootee wuy ji leen ko bu laajee jox leen ko bu diglee def leen bu teree bàyyi leen bu amul ma amal ko kon Cheikh suñu Cheikh jëmb amub Cheikh Ibrahima la yor bu xamul ma xamal ko xam-xamu Cheikh Ibrahima la yor bu mënul ma mënal ko kon man Cheikh Ibrahima la yor maay fay te duma jeex la dama bëgg ñu xamee ko noonu
ndax doonuñu ay jëmm yoo xam ne yoonu murid du caaxaan. maanaam niti qualité yi ci nekk urus yi ci nekk. topp ci ginnaaw ñii fi nekk moo lay xamal ne lii du caaxaan. kon suñ Cheikh jëmm ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. di xam nañ ne mooy Cheikh Ibra. te yàlla na ko fi yàlla yàggal. te dolli ko xéewal. di jaaral nag nuyoo boobu mu àgg ci Cheikh Sidil Muxtaar. mi nga xam ne mooy sëriñ bi. xam nga li tubaab di wax similitude. xam ngeen ko. te lu nuroo rek dëgg la. te Cheikh Ibra dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba nuroog moom ci lépp. dëkku gi rek ci laay waxee loolu. ndax juróomi doomam ñoo ko wutu ci xalifa bi. Cheikh Ibra juróomi doomam ma ko wutu ci xalifa bi. sëñ Tuubaa ñaari sëtam ma ko wutu ci xalifa bi. Cheikh Ibra ñaari sëtam ma ko wutu ci xalifa bi. mu juróom-ñaar. kon nag loolu ko defe ne caaxaan la. yow yaa xamul caaxaan. Cheikh Ibra kon buñ duggee ci waxtaan loolu dana leer. inshallah ndax soxna Fat Fall Wade. ba mu ñëwee ci Cheikh Ibra. yërëmtalu ne ko Falilou Fall dem na ci guerre bi. des fa. sëñ Ablaye mii du solu soldaar mbaa daf fay des. dama bëgg ñu xam ne yoonu Baye Fall caaxaan amu ci. xam nañ fi ñu jëm. Cheikh Ibra xam na démbam. yàlla xamal na ko tey xamal ko ëllëg. te dinañ ko wax ci waxtaan bi. mu ne ko mbaa du sëñ Ablaye du def ni sëñ Fallou Fall. Cheikh Ibra ne ko sama sees bii. Ablaye dana ci toog. te yaay ñëw barsax wax ma ko. soxna Fatou Fall Wade ci ñi gën a gudd fan ci yoonu Cheikh Ibra la bokk. xalifa gi rek laay wax ni waaw keroog ba nga xamante ne bii. sëñ Mortala dem na. sëñ Ablaye toog fi. soxna Fatou Fall Wade dafa wër a tàggoo. su ko nuyu mën a la tàggu naa la. ndax Cheikh Ibra noonu na ma yaay ñëw barsax wax ma ne sëñ Ablaye Fall Ndar mooy sa xalifa. kon nag moo ngi siyaari ñëpp. di leen sant bu baax yéen ñii nag. ci woo ji ngeen ñu woo fii. ngir jëmm jooju nga xam ne. buñ demee ba ci kanam danañ xam ne. lépp ñëpp la. maanaam ku gëmul yàlla sax. Cheikh Ibra liggéeyal na la. te dinaa ko leeral de. waxuma l'islam de. liggéeyal na murit yi. liggéeyal jullit yi. liggéeyal ñi gëmul yàlla sax. te loolu dinaa ko wax ba ñu xam lu tax ma wax. ba ñu xam ne fi ñu koy teg ak dimension bokkul. kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. bisimilah. tubaarkal Baye Ndiaga nuyoo bi jotale na am na solo lool. tubaarkal ubbi gi itam sant nañ ci bu baax a baax mel na ni kon danañ xam fi ñu jëm. ndax thème bi mooy Cheikh Ibra Fall rek. tey thème bi mooy Cheikh Ibra Fall. li teew fi na ci xeli nit ñi. ak fi Cheikh Ibra nekkoon. waaw. waaw kay xam nga moom. li nit ñi war a xam. mooy du nitu caaxaan. nit ñi dañoo war a xam ne. nitu qualité la. ci askan. ak ci xam-xam. ak ci jikko. ci ñi gënoon a yeewu ci àdduna la bokk. ndax ku gis sëñ Tuubaa rek. fa la yeewu te yem. ku xam nu ñuy toppi sëñ Tuubaa fa la yeewu te yem. ku xam boo wutee sëñ Tuubaa ba noppi noo koy téye fa la yeewu te yem. maanaa ku yeewu la woon moo tax sax yàlla fayee ko ay nit ñu yeewu. am na ku baax koo xam ne ci sëriñ bi la bokk mas na ma ne. ku gën a yeewu ci yoonu murit ma ne ko sëñ bi loolu kat du ma ko laaj. mu ne ma sëñ Mourou Moussa Fall. xam nga lu tax. li ñu ne woon Cheikh Ibra dof la moo tax yàlla fayee ko ki gën a yeewu ci yoonu. ndax yàlla saa buñ la xasee ngir moom rek booyee boo yëkkati sa loxo. xam ne dana la fayul ba ñëpp xam ko yàlla buñ la xasee ngir moom la. te Cheikh Ibra dañ ko xas ngir yàlla. moo tax nag ma bëgg. ñu xam ne. maanaam l'islam. ji ñuy wax. ak xolu l'islam dëgg-dëgg xam nga loo gis dafa am jëmm am ruu. dama bëgg ñu wax lu leer ndax ñëpp a ñuy déglu. télévision la. loo gis dafa am jëmm am ruu. jëmm ji nag li muy am solo bu ruu gi génnee. xam nuñ koy def robi rek. Cheikh Ibra nag dafa fexe bay ruuxu l'islam te dinaa wax lu tax. ruux gi la. li am solo ci l'islam nga xam ne fekk taxawul l'islam du taxaw loolu la yor. te loolu nag ci la ñuy waxtaan. waxtaan ab liggéeyam. waxtaan moo doon kan. waxtaan ab doxinam. ndax tasawuf. ay nit a ngi koy waxtaane fu ñu toll. di ci def ay colloque. di ci def ay conférence. waaye nag sëñ bi dañoo war a dellu si waat ci suñu bopp. dellu si gi suñu bopp mooy. bari na lu ñuy wëri fu ne. te kat Cheikh Ibra
fam ci àgg ñeneen ñi àgguñu ci tasawufu Cheikh Ibra amul fenn ci àdduna ni mu dundee tasawuf amul fenn kenn ku ko dund te dinaa wax lu tax ne mu tasawifoon yi ci àdduna yëpp du seen morom te dinaa wax lu tax de waxewuma gëm nag dama bëgg ñi may déglu xam xel lay waxe ak dëgg te bu ma ko waxee dama koy leeral ndax ni mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa Baye Cheikh Ndiama Fall nee na ma Cheikh Ibra nee na ko ñetti at yi demee Samba moom Kajoor lii la ma wax de ñetti at yi demee Samba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba suuf si attanatul ñetti at waaw ñetti at la ko tënk waaye ñaari at nee na ko ñaari at ak genn wàll la sax waaye ñetti at la wax nee na li tax may yemale liggéey bi foofu suuf si moomu attanatul xam nga loolu mbir la waxu te suuf bu xuut la ndi suuf xoolal li mu yenn yëpp waaye max naa lay wax nee na booba demoon naa ba ñemeetuma sëpp sama ñaari tànkee di dox ndax bu ma doxee suuf si du nangu ma dox nee na boobu dama daan curpi Baye Cheikh Ndiama ma ko wax di curpi ma ne ko Fall luy curpi mu ne ma mooy lem sa benn tànk di tëbi benn bi ni xale yi daan defee palaal yi muy jëkk mu ne ko noonu laa daan def waaye amoon naa woy bu ma daa woy de bu ma ko daa def bu ma ne bërit dama daan cëpp ne ding ne cëpp ne bëng ne cëpp ne rëng muy ding bëng rëng ndëndum xànjar ma lay laaj allahu akbar ne loolu laa daan wax de ñu ne kii day wax ne dama daan wax ding bëng rëng ndëndum xànjar ma lay laaj allahu akbar nee na booba suuf see ma attanut kon dafa bëggoon andi redimensionné boppam wane ne fi mu àgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn mësu ko àgg ko liggéey ba nature bi nangul la ko xam nga suuf la wax waaw te dalaa wax may suuf wax leen ak man waaw li tax ñu war koo kii dafa wax ne man may suuf te Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik kal ardi yurma fawqaha kulla xabir wala yuri min batnihi ila mulih Sëñ Tuubaa nee na suuf moom muñ na muñ goo xam ne loo jàpp rek sotti ci kawam waaye saa boo bëggee suuf su set demal ci mbalit xamal nga loolu boo bëggee suuf su set da ngay dem fu ñu def mbalit kenn du ko gas moo tax allahu akbar kenn du gas mbalit waaye boo dindee mbalit di nga suuf sa gën ci foofu moo fa ne moo tax Cheikh Ibra lu waaye jàpp xëpp ci kawam waaye nag nee na li tax sama borom nangu lu mu jàpp xëpp sama kaw te loolu danañ ci wax ndax bari na lu xew ci jamono ji nee na mooy sama borom daa xam ne luñ sotti ci man ma def ni suuf dara mënu ko soppi muy leneen moo tax ab Baye Fall buñ def leneen moom buñ la ko waxee rek du woon Baye Fall suuf Cheikh Ibra nee na kenn mënu ko soppi muy leneen waaye lu yàgg ci biiram mu soppi la ngay suuf nee na man mi may suuf wax leen ak man daa ne sëñ Bamba asamaan la sopp ngeen lool gis nga gaa yi di wax fii yëpp maa la ko wax gaa yi di wax fii yëpp naan sëñ Bamba xamaluñ ko dara sëñ Tuubaa coma du ko xam koo xam ne boo ko tuddee sëñ Saliou rango ñoom génn boo ko tuddee fi kanam sëñ Abdou Lahat mu soppi ko boo tuddee sëñ Fallou mu tàcc ne waaw moom rek kooku kuy dox fii di kondom yi defe ne xam nga ko xamoo li ngay wax xamoo ci moom dara Cheikh Ibra nee na asamaan la asamaan xool rek ngeen ci am daal ne doom baykat suy bay nu muy def Ibrahima wax de dégg nga waxi nit yi muy wax ndax dama leen waxoon ne moom daf ne alxuraan sëñ Bamba wax na leen luy alxuraan wax na leen lu tax mu jóg waaye alxuraan lépp may jëf li tax mu jóg waaw kooku Baye Ibrahima Thiam ma ko wax dégg nga moo tax Cheikh Ibra day wax ak nature bi di wax ak lépp ba loo jàngat di mu mën a wax ak yow xam nga lislaam buñ ko bëggee teg ci ay téere rek du dem te gars yi def nañ ne ku jàngul bokkoo ci lislaam foofu lañ ne de te Cheikh Ibra daf noo bëgg a andil ne ay téere du lépp te téere yi xam nga lu ci ne werante waaw werante rek lay sa fil kutubi ilal xusuma werante dong nga ci ne ñii gise liñ ko nii ñii gise ko nii ñii ne lii la ñii ne lii la ñii ne lii la te sëñ Moustapha Saliou yàlla na yàlla yokk xéewalam nee na ñaari dëgg mënul am nee na wax sa xalaat waaw wax sa xalaat képp la ñu bëgg cee wéy sëñ Bamba dañ ko war a xam buñ ko bëggee xam kii ñuy waxtaane la ñuy xam ba jëkk nee na man may suuf te danaa la démontrer bu baax li tax mu ne mooy suuf nee na sëñ Bamba asamaan la daan na baykat suy ji nu muy def doom ñu ne ko day jël jiw mu rafet dénk ko suuf
mu ne waaye du ñaan suuf de asamaan lay tàllal loxo waaw daal ne sëñ Bamba mooy kiy def waaye man may jeeb bi may meññ allahu akbar nee na bu ko defee asamaan daal di sotti ndox mi waaye du ko jox baykat bi suuf la koy jox ndax yaakaar jànge fi nee na baykat bi boore yaakaari boppam bi jëm def ci biir suuf ak ñaan gi ko suuf jox suuf ëmb lépp génneel ko li mu soxla loolu mooy taxawaayam moom kooku de kon moom la ñëpp war a wax nee na may suuf xam nga nu ma la koy dëggale sëñ Fallou raw ñëpp te nee na ñett rek ma yéem ab sëriñ sëñ Bamba rek ma ci doon waaw doomam moo ma ne noonu la ko waxee ab sëriñ sëñ Bamba ak taalibe Cheikh Ibra Fall muñ suuf dalaa bëgg a wax ne Cheikh Ibra muñ suuf déggoo mun la muñ suuf laa ci yéem ni suuf muñe sëñ Fallou ne ñett yi rek la yéem ni sëñ Touba baaxe ak ni Cheikh Ibra am taalibe bi ak ni suuf muñe Cheikh Ibra ne may suuf wax leen ak man danaa wax nag ci biir waxtaan bu ci xajee ni mu jàngale woon nit ñi ak taalibe ci lu dul ay téere waaw ndax li ëpp ci nit ñi jànguñu la te soxla nañ yàlla te dañ leen a bind ngir ñu jaamu yàlla war nañ leen a ubbil bunt boo xam ne bii fa la ñuy jaar ba xam yàlla te bunt boobu mooy Cheikh Ibra dégg nga li ma la wax loolu nag moom moo ci nekk nag Cheikh Ibra moom rek a def révolution baatu révolution ci tubaab amul fenn maa la ko xamal moom rek moo mës a def révolution au sens étymologique du terme moom rek a ko def xam nga luy révolution mooy li mu réussir kenn mësu koo def ndax koo gis muy def révolution mbooloo lay àndal wut ay matuwaay wut ay pexe wut kàttan ñu jàppale ko mbaa kon du dem mbaa du dem sunu waa ji moom rek jóge fële wa jaa min aqsal madinata rajulun yasa ñu ci suuratu Yaasin benn waay bu jóge fu sori te jëf rek la gëm jóge fu sori ñëw fekk askanu lëm ñëpp di ñu sell am doxalin am seeni aada am seeni defin mokkal lislaam ba kenn dootu leen ko jàngal nga ñëw nar leen a wan lu bokkul ak loolu benn mooy melaw sëñ Tuubaa ni mu meloon nga bëgg fekk aw askanam nga xamal leen koy sëñ Tuubaa te yow kenn nga te bokk ak ñoom waaw sëñ bi suñu waa ji moom rek am mérite bokk ak ñoom dara nga ñëw ci biiru askan fekk leen seen biir bëgg ci seete kenn wane ne du seen morom ba ñu nangu ba ñëpp wëlbatikuwaat nangul ko loolu di sàkku ngërëmam ñi ko mag ak ñi mag ñëpp dooni taalibeem gëm ko lool nangul ko lool ba mu gërëm leen Sëñ Tuubaa gërëm na ay magam gërëm ay rakam gërëm ay doomi nijaayam gërëm ay mbokkam te Cheikh Ibra moo ko def melo wi tax ñëpp nangul ko loolu waaw mu daal di wëlbatiku nag bëgg andi nag defin wu bees ci lislaam yoo xam ne gars yi xamuñu ko woon moo tax Sëñ Tuubaa nee na ci Minanul Baaxil Xadim awwalu man amila bihi a Cheikh Ibrahima Fall ndax Sëñ Tuubaa nee na li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale mu ngi ci Minanul Baaxil Xadim de ne li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale mooy Cheikh Ibra daf maa defal loo xam ne gisuma ku koy defal kenn ba noppi gisuma kenn kuñ koy defal déggal wax sëñ ne kenn ku ñu mës a defal li Cheikh Ibra def gisuma ko kenn ku koy defalee it gisuma ko léegi nag moom ruuxul islaam jooju la doon àndiwaat ba noppi waxeek nit ñi fi ñu dégg ndax gis nga fi mu nekk ni waarate bi bari na gis nga alxuraan ji ni mu bëree gis nga jàng yi ni mu bëree nit ñi tey lañ gën a jubali lu ko waral dañ leen a waxut lu leen jege lu ñu xam da ngay gis koo xam te ni ki day tiim ak téere di firi benn baat dem ci ba Iran dem ci ba Irak fu nekk mu andi fa ab kii ba ki xamul dara toog ni dootul xam ci li ngay wax dara te ndekete Cheikh Ibra gën a gaaw ndekete Cheikh Ibra gën a gaaw loolu yëpp ndax daf lay wax loo gis bañ ko ne faal luy julli mu ne yër sa bàmmeel la de waaw yër sa bàmmeel nee na rukkoo mooy yër sa bàmmeel moo tax ñu bëgg nga matal ko waaw ne la ma gis koy rukkoo ne nii rek jógaat ma ne Cheikh Ibra nee na boo jàppee say oom sëgg mooy xoolal xamal ne fii nga jëm
kon lu gën a wóor Baye Ndiaga. nee na yër gi nag baax na waaye boo jógee foofu wutil loo ca def wa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard ah wa iza qudiyati salaat Cheikh Ibra nee na allahu akbar xam ngeen mooy lan te gaa yi réyu làmmiñ fii naan xamul julli nee na allahu akbar boo yëkkati sa ñaari loxo ni nii mais yàlla day kontaan xam nga lu koy kontaan loo du allahu akbar ji nga wax mooy da nga ko ne maa ngi duma dara yoruma dara jiwuma fenn te loolu rek la soxla Allahu gis nga nit bu lay laaj dara boo yoru sax nii ngay def da nga ko ne maa ngi nii yëg Allahu akbar. Cheikh Ibra ne loolu mooy kàbbar daal di wax ne sëñ Bamba mooy julli ñu ne ko mu ne moom mooy jëmmi julli yonent bi moo ko jëli woon waaye sëñ Bamba mooy julli ñu ne ko lu tax mu ne moo tax mu feeñ ci turu Ahmadu Cheikh Ibra ko wax de daal ne di bindal leen ma liif ñu bind liif mu ne boo taxawee di julli taxawaay bi li alif la ñu ne mu ne bindal leen ma xaalonk ñu bindal ko xaalonk mu ne boo jàppee say om xaalonk nga ñu ne bindal leen ma miim ñu bindal ko miim mu ne boo toogee di taaya miim nga boo sëggee di sujjóot miim nga mu ne bindal leen ma del ñu bindal ko del mu ne boo toogee di taaya del nga ahmadoo ngoog moo tax mu julli ci géej gi Allahu akbar. moom mooy julli waaye ku lay wax naan sëñ Tuubaa fi dàq julli xamal li may wax sëñ bi mooy julli Cheikh Ibrahima xam léegi sëñ bi si mooy jëmmi julli moo tax mu mën ci lu kenn mënul waaw Baye Ndiaga ni mu déggee woon sëñ Tuubaa nag. waaw kay xam nga mooy lii may wax ni mu déggee sëñ Tuubaa xam nga lu ko def mooy fa ñu àndee dafa yàgg du fii ndax Cheikh Ibrahima képp moo jébbalu ci ndigalu yàlla ñun ñëpp ci ndimbalu yàlla lañ jébbaloo na nit ñi dégg li est-ce que Allahu akbar. nga dëgg dëgg te dafa am ku ñu ko nuru alxuraan a ngi baamu ko baabu woo dama ne Cheikh Ibrahima rek moo jébbalu ci ndigalu yàlla ñun ñëpp ci ndimbalu yàlla lañ jébbaloo wax bu leer laa wax xam nga lu tax dafa am ku ñu ko nuru ci alxuraan kan la yàlla waxoon ne ko jébbalul ci alxuraan sunu maam Ibrahima wa is xaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil alamin yonent yàlla Ibrahima rek la yàlla ne woon digal naa la nga jébbalu mu ne ko jébbalu naa ci yow yàlla Allahu akbar. sëñ Moussa Ka ñëwaat fii ne mas na xibaar ak jébbalu day wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say tax Allahu akbar. li xam ngi rek laa lay wax fu mu jóg yàlla moom waxaloon mu wax ko ne ko wëril sëñ Touba jox ko sa bopp ñaari moom yi du benn ndax boo ko déggee da ngay daal di réer defe ne moom bu njëkk bi mu wax ci yàlla ak moom bi ko sëñ bi moom benn la bokkuñu moom yi bokk waaw moom ngeen ubudiyya la moomu jaamam nga moom ngeen moomu joxaat sa bopp ngir ñu delloo la ci yàlla moom googu lay wax Allahu akbar. mun ko yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom ñaari moom yi bokkuñu te tey ji ku toogoon fee di yor say téere lu ñu xam ne naa na ko Bamba moom loolu moo tax Cheikh Ibra nag xam gi mu xam sëriñ bi loolu moo tax mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar ban li si xaar la def waaw moo tax boo dee seet ni ma xamee woon sëriñ bi xam-xamu àndu démb la du xam-xamu jàngat du xam-xamu yeewute dama bëgg mu leer xam nga xam-xam daa bari façon am xam-xam goo xam ne jàng rek la ko may am xam-xamu expérience am xam-xamu yeewute ak xam-xamu muus bokkuñu sax néew ci yooyu yëpp déedéet nekkul ci xam-xam yooyu moom xam-xamu yàlla xamal ko ndax nee na bi ma toppee ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré ñu jëm ci sëñ Bamba nee na tànk bu ma seq kanu tàkk ci aras ndax malayka yi bit xam nañ ne léegi lépp li jënd bu ma gisee sëñ Bamba ne malayka yi ñoom ñu ngay màggal loola gis gi mu war a gis sëñ Bamba gis gi ma ko war a gis rek moo tax bu ñu toogee bañ naan ñaar fukki fan yi dañ koy màggale yooyu xamuñu ne malayka yi ko jëkk a màggal xam nga ci la waxee ne boo gisee xiin am ci sama kër yéen a koy tëggee nu leen neex yéenay sabaru waaye sabaruwuma doom man foofu ma folwuma galan yi ay tur yàlla la daan jël te ko dem ci askanu séeréer wala nga dem ci askanu basar yi wala yooyu war ngaa xam ne ci suñu culture africaine son dafa am lu mu ci représenté Cheikh Ibra xam nga lu mu bañ ñu nuri arabe wala tubaab
te looloo fi bari ay tubaab yu ñuul la fi ne ak ay arab yu ñuul te yàlla bu bëggoon ñu doon arab la ñuy def dëgg la bu bëggoon ñu doon tubaab la ñuy def da xam-xam bi la ñu war a jàng te doon li ñu doon Cheikh Ibra rek moo allié culture africaine ak islam Baye Fall rek nga gis du nuru arab du nuru tubaab keneen koo fi gis day am lu muy jéem a nuru naar pour nga defe ne jullit day am lu muy nuru tubaab pour nga ne ko yeewu la Cheikh Ibra rek ngay séen muy ñëw moo tax nee na man yoruma ay sëriñ de doom moo ko waxoon neen sama taalibe du doon sëriñ mu daane ku gis sama nit looy xalaat ñu ne ko Fall mu ne déedéet aw may sëriñ ay góor yàlla laa yor bokkul de sëriñ moom ku jàng mën koo doon waaye góor yàlla jafe na yombut dégg nga loolu moo tax nag xam gi mu xamoon sëriñ bi loolu moo ko waral waaw partoirkal Baye Ndiaga am na solo sëñ Yàlla dégg nga de fi Baye Ndiaga duggee ak Cheikh Ibra Fall lépp day dellu si li mu doon wax rek xam nga tey moom yaakaar naa ne amul benn kàddu guñ si sañ a def lu dul bàyyi ko muy wëyal waaye bu wëyalee rek lépp dina leer ndax dégg nga ko digganteem ak Serigne Touba ni mu dégg woon Serigne Touba kan ngay mës a dégg ni moom la ñuy wax ni moo dégg Serigne Touba ndax da ngay dégg sax ñu naan Serigne Touba du ku ñuy xam waaye moom saa su jëflanteeg Serigne bi rek nga xamante ne ku xam Serigne bi la ku dégg Serigne bi la wax dëgg yàlla kon su ñuy gis ku dégg Serigne bi dëgg mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dara xewul lu dul moo ni xettali dañ ñu xettale wax dëgg yàlla waaye xam naa ni su demee ba si kanam maral ñu Cheikh Ibra ba si kanam dina dëkk defal ñu benn genre comparaison peut-être si li xew léegi waaw kay nag loolu solo waaw kay tubaarkal loolu am na solo waaw loolu am na solo moo tax indi nga ci diggante sunu maam Ibrahima ak Cheikh Ibra Fall nga xam ne Ibrahima xalilullahi mooy Ibrahima Abou Rijal te Cheikh Ibra waxoon na ko waaw daa mel ne jàkk jooju ci njëriñ ba mu koy rëdd waxoon na seen maam Ibrahima yi ko fi yàgg la doom boobu nag lii ngay wax nii loolu la doon indi bëgg ko leeral nit ñi waaw xam ne kee mu del siwaat di kii ndax la koy jàngale moom la kii ñëw jàngale li nga wax léegi ci jébbulu Cheikh Ibra Fall suñu borom te kat sëñ Touba nee na sëñ Moussa Ka indi na ne wax na la tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du mos ci bàttinam lu dul sa bis ba ñuy taxee kon Cheikh Ibra moo indi li ñu jàngal sëriñ Touba ak ni ñu mën a toppe sëriñ Touba tey nag fii jamono toll tey nga xam ne ñëpp dañoo jug wër uti ko waaw foo toll rek ñu naan Cheikh Ibra Baye Fall nanga waaw ak mag ñi nga xam ne leen a yaroon daa war a leer waaw war nañoo xam ne xam ni mu leen daan defaree itam nag xam nga dafa am jërëgéen jëf sëñ Abdou Alim Badara naa lool sëñ bi maa ngi ci bëgg lool ndax ab lëg moom boo ko sànnee ci lay defar nga affaire am waaw Cheikh Ibra dañuy wax ne ganaar bu toppee kuy taxane daa gisul kuy boj dégg nga te tamit olof yi ne kuy rëbb kuy faxalee mbokkam dégg nga wax bi kuy rëbb kuy faxal mooy mbokkam te fi ne da ngeen a faxal ba naat ba rab yi jóg ma séen mooy li ngeen di def bu ko defee jamono ji dafa naqari ñëpp dem nañ ba xam ne kuy wut mbooloo meloom ngay yor waaw ndax boo ko deful doo am gone ak jigéen ay màggat rek ngay am ak ñu jëmul fenn mooy mbat mi waaw mbat ngoog moo tax nag ñu bari dañ ko def fond de commerce fi mu ne di ko commercer di ko woowee aw nit dañuy tëgg aw xiin woote sikkar joxe ñam yoru meloom woote liggéeyal sëñ Bamba ndax xam nañ ne loolu rek la nit ñuy wuyu ji léegi buñ demee bu yoru meloom ba mbooloo mi ñëw ba toog ñu wax leen leneen di contre Cheikh bi yor meloon buñ ñëwee mu wax leen leneen waaw dañuy yor meloom ba amul nit dañ koy wuti aw nit ndax buñ yorul meloom du ñu am dara ñu wuti ko aw nit ba mbooloo ma bari ñu wax leen leneen ñu commencé nag di contre Cheikh bi bëri na loolu dafa bari ci jamono nit ñu bari jël aw meloom def ko caaxaan maa ngi ñëw ci li nga wax ndax am ñoo xam ne dañ defe ne Cheikh Ibra musique la am solo am ñoo xam ne dañ defe ne art la am ñoo xam ne dañ defe ne défoulement la du défoulement du art de musique Cheikh Ibra du Bob Marley ngay déet du rasta ñëwul foofu de parce que jaxase nañ ko yooyu yëpp waaw Cheikh Ibra du farfëli li tubaab di wax farfëli nit koo xamante ne yëfi doyee di rek ngay def fi ne nii dugg na foofu foofu yëpp gaa yi dugal nañ ko yëpp gaa yi dugal nañ ko fa waaw waaye nag daa am lu mu waxoon dana bi may jóge ci yàlla daa am lu ma ko laaj
moom rek ko mas a wax ci àdduna lu muy jóge ci yàlla daa am lu ma ko laaj ay ba ma ne àndal ak sëñ Bamba daa am lu ma ko laaj dama ko ne lu gën a gaaw yóbbu nit ci yow mujjug jamono ne yàlla ma ko waxal ci làmmiñam yàlla ne ma joxe ñam ak nangu tuuma daan ne moo gën a ndax dem ci yàlla mujjug jamono du yomb waaye buñ la tuumaalee rek nga dem ci waaw daan ne joxe ñam ak nangu tuuma ne ma ne ko jox ma yóbbaale ko moo tax kuy tuumaal moom ngay tuumaal da ngay gis ku bokkul ci moom sequl ak moom dara yow armelu jaar fii bàyyi fale ñoom ñu ngay liggéeyal yàlla ñu ngay ca tool ya ñu ngay jël seen alal di ko jox yàlla nga gis kuy taxawaal mel nu ko neex def nu ko neex bëgg a wax Cheikh Ibra lu la neex tax nga ne xoola bàyyi fale te kooku xamul Cheikh Ibra Cheikh Ibra xamu ko xamul njabootu Cheikh Ibra bokku ci loolu dañ ko war a recentré sëñ bi waxaat ko ba nit ñi xam ko waaye nag tuuma jooju tam moo ko sàkku woon waaw sàkk woon waaw sëñ Cheikh Khady Baye dafa liite mu Sërif Assane maa ngi koy siyaare xalifa yi sëñ bi yëpp nee na ma ku war fa su baax sant tuuma la tuuma santu la ku war fa su baax tuuma santu la waaw Cheikh Ibra nag waxoon na ne yéen ñi ma yaakaar waaj leen doom di ngeen sonn di ngeen dégg lu ne ndar la ko waxe woon lu dul Ibra Fall wasin na big dégg naa ko te dañoo xam ne buñ ko waxee duñ ko gëm ndax góor laa góor du wasin waaye bu dul woon loolu di ngeen toog dégg ku ne Cheikh Ibra Fall mas naa am doom daa wasin noonu nee na loolu sax nañ ma kon yéen ñi ànd ak man waaj leen di ngeen dégg lu ne waxoon na ko nag xam nga buñ demee ba ci kanam dinaa andi li nga xam ne mooy ñiy jiite état Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite nit ñi ni ñu war a delloo laaj kuy Cheikh Ibra ñu wax leen ko dëgg ñu yore ko réew mi moo tax mu dox 50 ans d'indépendance jóguñu fi ñu taxaw te lu tubaab yi xam-xam nañ lu naari xam-xam nañ projet boo defee ne binduñu ko fi Sénégal bindu nañ ko fi te mën noo dem lu tax kii ñu booleel mu war a ñoo yóbbu la ñu xeeb muy Cheikh Ibra mais kon dem du yomb dem du yomb ndax dafa ne doom da ngeen deful ni man buñ demee mujjug jamono di ngeen sonni waaye réew mi gis nga dañoo waroon wut livre def ci wax yi mu waxoon ku fi nekk président bañ fee nekk di ñu andil ay plan de travail ak ay yooyu waaye Baye Ndiaga xanaa kon loolu la xamoon ba tax ma daan wax maa Ibrahima Thiam na ko su ma doonoon ne yaaram lu mu wax da ngeen koy bind ndax kon buñ ko bindoon léegi ni fekk na kon yëpp buñ ci toppee dañuy daal di teel loolu nag laa bëggoon a andi ba ñu xam maanaam utilité publique bi mu nekk nga xam ne pour humanité moo ko taxoon a jóg parce que fi mu nekk nii boo seetloo politique yi ñuy topp yëpp ak idéologie yi ñuy topp yëpp xeewi na ana marxisme léninisme kenn waxatu ko te amoon na temps ñun ñii ñëpp dañu daan dàq ci école yi ñuy daw di yéeg naan Marx Lénine kenn tuddatu leen jëmul ci yàlla te appliqué nañ ko ci ay réew fii fu nekk te dara doxu ci socialisme yéeg yi ñuy wax ak libéral du dëgg du dem ki ñu war a dimbali mooy Cheikh Ibra ndax daf ne buñ demee ba ci kanam di ngeen sonn te su ngeen defoon ni man di ngeen sonn ñu ne ko noo def Fall mu ne dama nangu liggéey loolu te néew bëgg-bëgg ñii ma leen gis nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg xoolal vérité économique xoolal vérité boobu loolu musul am ku ko wax nañu wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey xam nga loolu la ñu bëgg a wax njiit yeeg yëpp di ko wax te xamuñu ne Cheikh Ibra wax na ko ba noppi dañoo war a noppalu ne nee na Cheikh Ibra nee na nan def nii moom nag li ñuy wër te xamuñu ko ñoom kon Cheikh Ibra si déggin surtout si jamono yi fu mu toll waaw ku ko jàppee lu dul benn économiste wala diplomate waaw ndax nga sa bopp voilà gisuloo li mu waxoon sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma maag sëñ Modou Aminta la taxawal nii ñu wooñ nañ ñëw leen wuyu seen baay seen maam seen baay nee na ñu wuyu si sama baay sëñ Modou Moustapha Fall ñu ñëw mun a woowuma leen seen maama nga Madina Fall moo leen woo sëñ Cheikh Fall Baye góor a ma ko wax damaa giñ ci alxuraan ma la ko wax ne biñ ñëwee ñoo ngi fekk Cheikh Ibra gas ñaari pax jóglul ne di jël fii di def fii di jël fii di def fii di jël fii def fii di suul suuf si ne sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko ndax réewum Sénégal buñ demee ba ci kanam sàcckati suuf képp a fiy dëkk Allahu akbar mooy le litige foncier nga xam Sénégal kooku gis nga kooku ba mu nu dimbalee bu doon teel nañ ko xam ba tey duñu agsi fii am na ñoo xam ne sàcc suuf rek
léegi ñeneen ak ñëw di sàcc suñuy suuf loolu nag moo andi coow li ci Sénégal te waxoon na ko. te fekk topp ñu Cheikh Ibra loolu lijjanti. déedéet immigration Barça ak Barsax gars yi ñoo goree di. ba mu ko waxee kenn xamul kañ la danaa doom gone yi gis naa ci gone yu bari yu des ci ndox mi ak ci suuf si. doom li ma gis daana waar ñu ëpp ci réew mi. ci ndox mi la ñuy def ak ci suuf si ndax topp dërëm. allahu akbar. waxuma wuti dërëm de doom topp dërëm. xam nga wuti dërëm bokkul ak topp dërëm. topp dërëm da ngay jóg rek xamoo fu mu ne. xamoo lu lay dal. mu ne gis naa fi bàmmeel yu sori de doom. daa ma sa xëy na bàmmeel yu sori nañ de doom gone yu bari seeni bàmmeel dana sori lool te topp dërëm rek a leen fa teg. allahu akbar te boobu li waaw. te kat wax nañu ba jeexal ci loolu. te kenn mësu ko wax def nañ ci ay film def ci ay documentaire lu nañ wax. te kenn mësu ta tudd loolu. réew mi li koy doxal yëpp wax na ko. li maanaam boo jiitoo ni nga war a mel. da ko daan wax. waaw dana wax doom bu leen jël lafañ gumba jiital ko teg ci lafañ bëgg a dox. xam nga nit ñi dañ defe ne ñi handicapé yi lay wax. waxul ñooñu maxnaa bi lay wax. jël koo xam ne xamul fu mu jëm mooy gumba jël ko lafañ mooy koo xam ne fasul yéene jóg fii mu taxaw. nee na nga jiital kii teg ci kii ba noppi ne da ngay dox. tey. dox dina jafe de. loolu du sotti. loolu du sotti. vérité yi nga xam ne moom la ñu war a doxale politique war ko doxale économie philosophie nag moo ci man philosophe bi mu doon man je défie quiconque ku mu mën a doon ngay philosophe nañ toog wax nga andi sujet bu la neex ma wax la ci Cheikh Ibra wax doo ma andi mukk wax lu ko kawe. Allahu akbar. keroog dama doon am fu mu doon waxtaane benn kilifa bu ne université ndekete ma nga fa. waaye daf ma ne ndax lii mën nga maa may bu ma demee mu bind ko ci Dakaractu ma ne ko waaw. est-ce que. boobu gone yi laa doon waxal ne leen Cheikh Ibra nee na ngeen yor jikkooy tan. ci nature bi rek lay wax ak yow. ndax xam na ni ñëpp jànguñu. doom na ngeen yor jikkooy tan. gone bu yorul jikkooy tan dara dana la dogale bis. mu ne ko faa tan mu mel mu ne waaw tan medd rek lay dunde. kon de tan yàkkamtiwul. dogalu yàlla rek. tan yàkkamtiwul dara dogalu suñ borom rek lay xaar. te nee na gone yi xaaratuñ ko dañ ko bëgg a salfaañe ba mu ñëw bëgg ko gaawam. mu ne tan bu dara doon sukkuraat téeméeri at Cheikh Ibrahima ne day toog ci wetam di ko xool rek. waaw ndax rus na jëfandikoo lu ko yàlla santul ndax moom ci medd lañ teg mbiram. daan ne nu wute nag yéen de da ngeen a yàkkamti lépp. xam nga xale yi da ngay gis xale bu am 30 ans naan milliard. bu ko amee dox ñetti at nga dégg na dee na. ndax Cheikh Ibrahima nee na yuréet moom pëng rek. yal nañu yàlla musal ci nee naa doom da leen ñaan wërsëgu sawum gëléem. wërsëgu sawum gëléem. nee na gëléem danaan carararaat ba nga ne mu mel ni da koo dégg taxaw. dañ na xanaa dootul saw. ba nga ne gëléem gi xanaa dootul saw. moo commencé naan car nga ne waaye daa mel damaa dégg. mais wërsëg bu demee noonu rek borom dana gudd fan. nee na moo tax gëléem yàgg fi. dana am kattan te yàgg. gaa yi defe ne moo raw ñëpp laa la wax. ku dul sëñ Tuubaa moo la raw. waaw kon lu tax gaa yi defe ne liñ gis mooy loolu arrangé wu leen ñoom. waaw kay fi ne nii ñoom. liñ gis moom yuréet rek. fi ne nii yuréet te yuréet pëng. pëng waaye yal nañ ci yàlla musal. lu indi waru bi ci moom. waaw kay ñi waru ci moom dafa bari lool sax. loolu nag dinaa ci ñëw. waaye daa wax ne tan dama ko bëgg a dimbalee gone yi. ndax ñu xam ne. Cheikh Ibra jeunesse bi nii. Cheikh Ibra lañ leen war a jàngal bàyyi yi ñu leen di wax di leen feccloo di leen foloo di leen dugal ci yu leen dul jariñ dara ndax xale yi dañoo bëgg lu baax. te boo leen koy wax ñu koy xam. ndax Cheikh Ibra dane nag gone yi roy ci tànn rek waaye tan nee na bu toogee ba roog a rot bu ca daal di jëm. waaw. ne day wooy ay bokkam. waaw lu teg na sa bët moom. maa ngi ko wax loolu ku ne ci àll bi xam nga. daan ne tan day wëri ay bokkam. daan ne doom kenn ku ne fu say bokk ne xam nga. waaw. voilà. waaw. ne day wëri ay bokkam. su wëree woo leen. woowaale kilifa gi. ne bu ñëwee du nuroog ñoom. laaf yi cet yi day weex tànk yi weex baat bi weex. mu ne mbokkam yëpp taxaw leen ne nit ku baax day am kilifa. bàyyi leen ko ba mu jëfandikoo ba noppi. waaw. mais bu jëfandikoo ba naaw du ne man tam bàyyi leen ma jëfandikoo maa ko gisoon danaa nañ ko bokk. moom laa ko gisee. waaye Cheikh Ibrahima nee na. kuy def loo am say bokk duñ ci mos. sa kilifa du ci mos. booy faatu da lay bett.
xam nga loolu dañ ko war a wax xale yi dañoo xamul ne bëgg nañ lu baax. jeunesse bi kon Cheikh Ibrahima war a wax ak ñoom. ñu ngi jigéen ñi ngay gis nii. lim daan wax ci jigéen kenn waxu. déedéet Cheikh Ibrahima yóbbu na jigéen foo xam ne fii lislaam xam nañ saxaaba yu jëkk yi xam nañ yooyu yëpp dégg nañu tamit addis yi. waaye li ñu gis mu yóbbu fa jigéen mosuñoo gis ku fa yóbbu jigéen. nee na Penda Ndiaye Diop ci njëriñ. Penda Ndiaye li ma nar ci yow bu ma ko defee ñu yedd ma. ndax damaa fekkul sëñ Bamba di seexal ndekon ma seexal la def la ci seex yi gën a mag yoonu murid. waaye fekkuma ko muy seexal jigéen moo tax. soxna Penda Ndiaye Diop. waaw. Cheikh Ibrahima mas na ñuy togg. am ko ñëw ne ko nañu wut cëmuwaar mu ne ana Astou Gueye Mbagnick. Fatou Gueye Mbagnick. waaw kay noonu. noonu borom baaxoñ ya. waaw. mu ne ko demal nga yëngal ci nii. mu ne bisimilah barki Cheikh Ibrahima dugal loxo yi di set. kooku foofu la tàggoog yëg safara. te jigéen la woon. Allahu akbar. yóbbu na jigéen foo xam ne kenn mësu ko fa yóbbu. gone. Baye Mbengue nee na ma. droit enfant xale nii. nee na ma ni Cheikh Ibrahima daan def ak ñoom ci sëñ Saliou rek lañ ko gisal. waaye nag Cheikh Ibrahima fa mu ci àggoon nag moom daa jafe àgg. nee na ma man mii yéeg naa ci loosu Cheikh Ibrahima ba tàyyi. ñooy gone. mais dañ ko daan fekk kenn ku ne da ngay profité rek foo mën a yëg ci moom toog nga yëg toog mu toog. nee na ñu mag ñi naan wàcc leen mu ne bàyyi leen waaye def leen ndànk bu leen ma gaañ. noonu la mayoon xale dañ daan yéeg ci kawam laa la nee na ma man mi toog naa ci mbaggam Baye Mbengue nga ma ko wax de. nga ne luñ tuuti bu leen rombaan sax joor leen. waaw te it du romb ay gone yu fa te nuyu leen. déedéet nee na gone ci la lépp ne ku la romb nuyu woo leen xamoo li war a xew ëllëg. dégg. noonu mu jàppe gone droit de l'enfant yi ñuy wax yëpp loolu la ñu war a jël. wàllu jigéen tam loolu lañ ci war a jël. ak liggéey bii ñu ñuy wax. te président de la république bi di ci wax. waaw mënuñu ne nañ def ni Cheikh Ibrahima rek. mu gën a gaaw gën a gaaw. foofu gën a gaaw. moo si exemple pour. man de xam naa daa mel ni génn na sa kecc. noonu baax na. moom kay moom xam naa ne moo tax ñi ko toppoon ñëpp boo doon xoolee. waaw dafay mel ne defar googu la def ci ñoom. waaw kay. ndax kenn ku ci nekk bi nga fiy ne. xëy na Cheikh 1930 la fi bàyyi ko. waaye mag ñi fi desaat ci ginnaaw si bi. kenn ku ne soo xoolee doxinam da ngay gis ne. la Cheikh Ibrahima doon jàngale lépp daa feeñ ci moom. waaw ki ci jëkk mooy maam Saliou Fall. rakam. ñooñu li ngay wax ci ñim defar. ki ci jëkk mooy Ngonda. sëñ Saliou Fall. waaw. Cheikh Ibrahima nee na sama rakk ji mag la. Saliou Fall. waaw nee na sama rakk ji mag la kon moom lan la moom. ku toog beneen sama rakk mag la. nee na Saliou du ko ne de. wax na ci sax ba wax ci loo xam ne ëpp na déggu doomu aadama. ci ko xam tasawuf nee na Saliou mii. bi ñuy tënk suñu maam aadama fekke na. Allahu akbar. moom lu mu doon moom. kay maam Saliou Fall. ci defar bi laay jëkkee boo soog a ñëw ci ñeneen ñi mu defar ndax xam nga. moo gën a jege Cheikh Ibrahima ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. tubaab yi andiloon nañ ko légion d'honneur. moom maam Saliou. waaw na nga ko gëstu bu baax. décoré ko ba noppi ne ko français la décoré mu ne lu ma def. ñu ne ko li nga faj say dof. Afrique de l'Ouest yëpp kenn mosu ko cee faj. Europe it kenn mos ta faj dof yu ne toll. maam Saliou li mu faj ci dof benn mbindeef mosu koo faj. nangami junniy dof faj na leen ci dund. boo ñëwoon Daaru Xafoor dañuy yeew dof yi ci garab yi mel ni ay fas. waaye ko fa yàgg mën a yeewi leen. tubaab bi ne ko loolu France nga ko liggéeyal. ndax colonie française ngeen. te dof yooyu yëpp buñ nekkoon ci réew mi di wër du baax. nga defaat leen ay nit delloo leen te xam nga loolu xam ngeen ne kër Cheikh Ibrahima yëpp. dof bu fa dugg wér. waaw xam ngeen ko looloo wér kay. xam ngeen li ma leen wax ca ngeen dëkk. Dakar njaarim ko kam du ca xew. dof bu dugg kër Cheikh Ibrahima wér. waaw. yaa ngi yëngal jamono de xam naa ni moom biti réew biir réew ñëpp fi mu ne nii ñu ngi kii daal. waaw maa nag wax Fall. Cheikh Ibrahima bokku ci. dégg nga maam Saliou Fall daal di tontu. ne tubaab bi ne ko waaye dañ maa waxoon ne bu ma la joxe déclaration ba noppi. nang nu wax noo koy faje mu ne doom ni may faje dof nee ko la wax de. sunu defi réew mi ñu ci ëpp. ay àndandoo ak i rabe ki jinne ak i seytaane ñoo leen di jàpp. waaye man. dof bu ñu andi ci man. ci saa si laay woo jinne ji la jàpp.
waaw Saliou jinne yi benn jinne yebu ma jinne ju ma woo nga fanaan si rab bu ma woo nga wuy si ma kenn yebu ma dégg naa moom la ma san xuruf sax waaw moom laa wax ne loolu dina ci xam nga loolu xam nga defar boobu la ci lay bi waaw mu ne jinne ju ma woo dama lay woo jinne mbindeef la mais dama koy ba mu ñëw ma ne ko loo jotee kii ba tax nga jàpp ko mu wax Allahu akbar ñama daf maa tuur ndox mu tàng wala daa fekk sama kër mu ne daf fay dëkk du moo tax ñuy léemu kër dëgg la wala da waxtu wi may dox di jaar fi barab sàngam fa laa ko fekk mu jaaxal ma jaar ci kaw Allahu akbar te jinne day dox comme nit ñi waaw déggoo yonent bi ni ihfazu sibyaanakum inda ghurubi shams dee leen garder seeni doom bu jant bi so ndax ci la gaa yi def retour jinne yeeg seytaane yu mag yi bu ñu ñibbi léegi gone yi timis sax la ñuy génn maam Saliou ne bu ma woowee jinne ji wala rab bi ne ko loo joteeg diw mu wax ma ko ma ne ko nu muy def ba nga bàyyi ko ma déggal loolu nu mu yenoon nee mu ne ma bu defee nangam ma bàyyi ko ma sant ko ay bokkam ñu def ko waaye nee na léeg-léeg nag am jinne joo xam ne day mer ne ma lu mu mën a def du ma ko baax nee na jinne jooj du génn néeg bi foofu laa koy tëri ren bi waaye nag dañuy furle ñoom dañoo bari lool ne daana ci topp jinne di leen rendi ba askan wi jeex Allahu akbar ñu bàyyi kooku dem te dégg naa Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne man nii la ko doon def am kuñ fa andi woon mu ne day dem sëñ mu ne téye leen ko bu mu génn rab yee nekk ci biti du ko woo gestu ne ma njaga ma ne ko faal mu ne ma man benn rab yee bu ma bay dugg sama kër man aw ma sunguf aw ma waaye rab bu dugg sama kër rab kuñ fi andi rab yi ca buntu ba lañ lay xaar te dañoo yàkkamte bu ma la téye yàgg rek ñu dem moo war a téye bi kon te fi ne rab a jaaxal gaa yi ak jinne ak seytaan yi ñoo jaaxal gaa yi borom sunguf yi bëri nañ lool borom sunguf yi bëri nañ lool bari nañ lool waaw dégguñu Cheikh Ibrahima waaye dégguñu ko buñ ko déggoon lépp sotti loolu laay wax ne ci fànn yëpp moom la ñu yàlla booleel sa yem ni loolu mas nañoo wax nañu turu Cheikh Ibrahima sax gàllaaj la baax na daal noonu ko wax de waaw loolu nga wax noonu dinaa wax sax loo xam ne lii dama la koy dëggalal daa am ko am baatin di taalibe Sëriñ Asan dama ko mas a jox loxo mu ne ma sa loxo bi diis na de loo ciy tufli booy génn ma ne ko juróom-ñaari Cheikh Ibrahima mu ne ma boo ko ci defati dafa ëpp ndax saa boo ma nuyoo duma xam fu ma ne Allahu akbar waaw dama lay dëggalal loolu rek ñuy jàll dégg nga xam nga waaw jàllal si jàll li nga wax yëpp li ñu si jàngatee mooy pratiquement da ngaa laal secteur yëpp waaw te secteur boo laal da ngay indi Cheikh Ibrahima ñu ko résoudre comme Cheikh Ibrahima mooy jamono rek la jamono réglé na lépp problème yi ñu nekk yëpp réglé na gone bu bëggee tekki nu muy def jigéen bu bëggee mucc nu muy def ab sëriñ si nag ñoom lim leen jàngalu ko kenn xamal ngeen lool bismillah ñu jiite mbooloo ñu jiite mbooloo lim leen wax ko kenn dañ ko waroon def ay téere ku jiite mbooloo boo ko yëree da nga xam fay teg sa tànk dafa ne doom ñu ne ko faal mu ne ku jiite mbooloo jikkoy tan nga war a yor xam nga tan la waxoon gone yi waaw ñu ne ko nu tan def mu wax leneen ne tan nee na damay teel a fatu di guddee tëdd waaw di teel a yeewu di naaj ubbi ci kilifa day teel a fatu waaye bu mu nelaw de na ne ci yàlla bu xëyee maanaam bu nelaw yi tuuti xam nga kooku du nelaw teel a fatu naaj ubbi teel a yeewu naaj ubbi sëñ bi kooku du nelaw xam nga lu mu la bëgg a wax kilifa du nelaw lu bari guddi gépp ci yàlla lay ne bu xëyee ne ci yàlla ba mu naaj mu ne ci soxlay jàmm lu la waaye mën a wax yii ñu lay wax yëpp naan la tasaw sëriñ ñi lay mel wax ñu dëgg li Cheikh Ibrahima mooy sëriñ sëriñ day ne ci yàlla ba bët set mu ne nii gam-gam tuuti jóg moo tax waa kër sëñ Touba yi tuuti gisoo leen ni ñu mel ñàkk nelaw la waaw kay sëñ Modou Moustapha bi ko docteur bi ñëwee di seet dana kii de mën na maa waat ne am na boru fukki at ak juróom-ñett yu mu nelawul Allahu akbar waaw mu ne ñoom kat am nañu xam-xam ëpp na ko tuuti de wutoo sëñ Touba dama jaayanteeg moom bañ a tey nelaw te dimbali na ma ci Allahu akbar ndax li ko def mooy damaa bëgg man sëñ Modou Moustapha jullit bu mooy yàlla ci bëccëg bi ma ñaan yàlla jaamu bu ko compensé ñu faral ko ci guddi mais loolu laa jaayanteeg sëñ Touba
loolu Moustapha loolu la wax. loolu dugguma la waaye Baye Mbaykan Xandi nee na ma. ngunda saa biige. caatu Cheikh Ibra Fall. nee na ma daana nelaw daana tëdd ñu naan sëñ ngunda day nelaw. nee na ndekete. day diyaaleeg boromam ngir ñi nga xam ne. dañoo war a faatu. ñuy ñaan sans borom yokkule seen ruu te Cheikh Fall daana wax na bu jógee ku mu gis sa aajo faj. nee na ma waajur sëñ Cheikh ngunda Baye Mbaykan Xandi ma ko wax. kon nag li nga doon wax ci ñim defar. kenn nga wax maam Saliou Fall ci foofu la ñu war a jëkkee. ñëw nag ci sa maam yow. waxuñu ko nag pour ngir leen ñu bàyyi Cheikh Ndaw kooku Cheikh mu rabbi la. Cheikh mu raqi la. Baye Cheikh Ndaw muslix la. Baye Cheikh Ndaw mursid la parce que sëñ Touba baat yi ñuy wax gars yi xamuñu te dafa donn yonent bi te Cheikh Ibrahima ko donn loo jaarale ko ci sëñ Touba mali haza rasul yàkkulu taam wa yamsi fi lasbaax law laa unzila ilayhi malakun law laa unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha xaali zalimuna in tattabi'una ila rajulan masxura yonent bi dañ ko doon xas ne mali haza rasul jaaxlew leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàkkulu taam day lekk ñam ñu naan yàllaa ko yónni feebri naa wattu leen loolu de diw li may def lay def rek nga bëgg ne sa morom la wa yem si fi las wax day dox ci marché bi wa yem si fi las wax jooju nag lañ see doon Baye Cheikh Ndaw pakki suuf yi ci Sénégal marché bu fi ma saam dem na majjal fa ku teg ci dërëm ci loxoom mu wax la li faj sa aajo dajale lépp yët ko ki fi nekkal Cheikh Ibra Baye Cheikh Ndaw fexe na ba mbindeef yi mu dajal jamono yëpp jox nañ seen alal Cheikh Ibra mu jox ko sëñ Tuuba mbindeef yi nga wax waaw mbindeef yi ci Sénégal yëpp marché yi la daan topp ñu di ko joxe ñaar fukk ak juróom kon du woon taalibe yi kese déedéet du woon taalibe yi de Baye Cheikh Ndaw ñëpp la xamoon te moo ma ne njagam ma ne ko Fall mu ne bi ma amee juróom-ñaari at la ma Cheikh Ibra Fall defal tànk bu ma dog ci mbedd xam nu borom tudd tànk bi rek bu ma gisee xam kuy ndeyam xam kuy baayam xam àjjana la jëm xam ndax safara la jëm xam ñaata noo la dese déedéet waaw loolu la waaye nag ba bët yee ba mu muuroo Cheikh Ibra dinaa ko defal gis boobu looloo koy firnde te daawul gis te kenn daawu ko wommat fu mu mës a dem moo fa yóbbu boppam kenn mësul gis ñuy wommat Baye Cheikh juróom-ñaari at tànk bu mu seen bu mu seq bu mu romb ci mbedd rek xam nu borom tudd xam koy ndeyam xam koy baayam xam safara la jëm wala àjjana xam ñaata noo la dese te li gënoon a dégg tan ci ñooñu mooy sooy xalaat sa xel sax ñu xam ko waaw loolu moom man toog naa ba tey mu def ko loolu moom toog naa ba tey mu def ko bu ma masaan agsi ci buntu kër ga ca buntu kër ga lay toll mu wax sama tur ca kaw te mu ngi ci biir kër gi wax sama tur ca kaw Allahu akbar fekke naa ba tey mu wax nit mbir yu loxo yoo xam ne kenn du ko wax ci télévision kenn du ko wax ci télé loolu maa ko fekkee waaw gën a wóor lépp moo tax ñàkk a wooru Cheikh Ibrahima ñàkk julli gis nga ñuy julli nañ julli seen julli ci coow li bari na ci loolu cee bari te Baye Cheikh dafa mel ne daana ci faral di leeral dara boo fekkee waaw loolu laay bëgg a wax ni ndax dafa am ku ma àndal ñu dem ci sëñ Cheikh Fall Baye Diop sëñ Cheikh Fall bi ñu waaj a jox añ weeru ko mu ne ma damay dem ndax sëñ bi añ bi ñuy yekk dafa noo bëgg añ loo te du yàlla moom koor gi ma ne ko yooyu yëpp mën nga ko cee bañ a wax ñun ñëpp xam nañu yàlla moom koor boo dul añ jamal rek mu daal di dem sëñ bi génn na ma ana diw ma ne ko dem na mu naa sama añ bi lay bañ a añ daal dellu ci biir jox ñu añ soxnaam ne man de dem ma fenn damay añ kooku ne soxnaam diine jigéen de jëmul fenn mu dem ba mu yàgg mu ñëw sëñ bi yeewi ñu dugg ci oto bi di dem ba mu yàgg moom mu ne ma dégg naa Baye Cheikh Ndaw sa wëla rëy ma ne ko Baye Cheikh de moom Cheikh bi def na ci moom loo xam ne ku teew ci kanamam mu wax la li ci yow Baye Cheikh rek laa daan gis nit teew fi kanamam mu ne ko yow mi lañ lay tooñ Baye Cheikh rek laa mos a gis mu def waaw wala mu ne la ak ñooñ niñ naqaree xam ne waaw wala mu ne la yow kii ni judduwul ci yoon loolu Baye Cheikh da ko daa def yaa ngi dégg te Cheikh Rafa la ko def ci moom gis nga kooku ba ñu àggee ñëw dañu àgg si toog rek Baye Cheikh ne ko da nga doon daw lakk tàbbik daay
mu tiit ne ma lu mu wax ma ne ko laaj ko Baye Cheikh ne ko da nga def ni gisuma la sëtub Cheikh Ibrahima lay jox ñam ci weeru koor yi nga bañ kër ga nga demoon daa wéet ba jaxasoo nga fa ak jigéen joo takkul maa ngi lay gisee li ma lay wax ni billaahi wallaahi taala waaw ne ko li nga def moo yées lépp te li nga gàntu lële moo ne ko teg allahu akbar doon bañ a lekk si weeru koor foofu def lu ëpp loolu ci loolu lu gën a bon léegi jabar jàmm nga fekk ko ci këram ànd ak koor sëyeen moom allahu kon de akbar mbiri Baye Fall xanaa maandu la tudd waaw kay xam nga faalin li may yurid sëñ bi nit ñi nañu teeg seetluwaat alxuraan yàlla waxul ne li ma wax laay def waxu ko de nit ñee ko waxal daa wax ne dinaa def lii waaye waxul ne li ma wax laay def da ko wax rek xam nga lu mu wax li ma soob laay def faalun li may yurid ana Baye Fall la waaw ndeysaan daa am magum murid mu tuddoon boppam faalun li may yurid leen ko bàyyi faalun ndax nee na alxuraan yëpp loolu ko ci gën a jaaxal sant nit ñi digal leen tere leen dig leen ba noppi taxawaat fee ne lu ma neex def yàlla ñëpp xam nañ ne nit dana ko moy ba jaaxle bés pénc mu ne ko la nga doon def yëpp gisoon naa ko nga ne waaw mun la jégal naa la ko bëgg a kër yi gis benn waaye bu ko doon jaamu mu ne ko da nga daan tuur ndox muy toq sa tubay kaay ñu lijjanti loolu képp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko yonent bi jaar na ci ay bàmmeel dagg bant bu tooy teg ci kaw bàmmeel ba mu demee ba dellu sa leneen ñaar ñi dañ daan tuur ndox duñu bàyyi ba ndox mi sotti ko ñu ngi leen di mbugal ci biir bàmmeel ndax loolu allahu akbar kon yàlla mooy fa'aalun limaa yurid jàngkat yi dañu war a téye ci fa'aalun limaa yurid tey wax rek ne yàlla lii la wax du jël palaasam ku deful nangam mu def la nangam te bay njëge li si gën a yéeme mooy da ngay xool yenn ay yi nga xamante ni moom la suñu borom di dëxal ñi nga xamante ni ay bokkaalekat lañu wala ñu gëmul yàlla ak yam sallallahu alayhi wasallam di ko dóor si kaw julli waaw loolu nag moom moo doy waar xam nga yàlla bu waxee ne maa salakakum fii saxar safar wu ñëw saxar lu leen fa yóbbu ñu ne lam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma al xaayidin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin duñ àggale kon aaya duñ ko àggale dañ naan kun lam naku minal musallin daawuñu julli rek ne gis ngeen ko aaya boobu loolu la te xanaa bu aaya bi jeexee di nga xam ne yéefari lay wax wa kunna nukazzibu bi yawmi diin dañ doon weddi bés pénc dañ daan ànd ak ñiy foofu di wër di taxawaalu di caaxaan ba dee bett ñu jël loolu bëgg koo féetale waa kër Cheikh Ibrahima te kat ara'ayta llazi yukazzibu bi diin yukazzibu kazaba ñu weddi diine la yor fu mu ko génne fa zalika llazi yad'u al-yatim wala yaxuudu ala ta'aami al-miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuna wallazina hum yurauna wa yamnauna al-maa'un léegi xoolal loolu boo ci jullikat yu bari boo leen ci génnee kenn du ñu bari duñ des sàgganee rek waylun lil musallina yàlla nee na bënn la bënn ci safara ay jullikat laa fay dugal mënuñoo jàng ba du doon loolu kon la julli yombut allazina hum an salatihim saahuna dañuy caaxaane julli ga xam nga caaxaane julli ga luñ koy firee dañ defe ne mooy ñëw rek gaawantu sëgg siggi déedéet mooy nekk ci jàkk yi keesu jàkk ji nga lekk nekk jàkk di liggéeyante ngir xëccoo ilimaan ak yooyu ngir xëccoo ilimaan nekk jàkk yi di saagante nekk jàkk yi di warante di defante lu bon lu nekk xam ne ñu ngi fooyee julli saaxoona boobu lay wax waaye waxul koo xam ne kii dangaa matadi rek jul defe ko nu dul noonu wala zinahum yurauna nee na nag lam cay teg ngeen di xam ñi muy wax mu ne dañuy ngi salde ak ci bëri ñu julli bi ni ñuy soloog ni ñuy doxeek ni ñuy defak ni ñuy kéeg ko ñu romb naan la yaa ngi ciy caaxaan di ñàngal noonu te kat bis bu sët nga dégg leen ci lu naqar yàlla man gis naa koo xam ne kii day caaxaan ma gis ko ci benn bés muy way di xool benn barab ni nanguwut a xool wet gi ci sama seetlu ci baaxu Cheikh Ibrahima man leen lan moo tax nanguwut a xool fii benn waaye ne ma borom ñaari tuur yi ñoo féete ne moo tax nee na du leen xool da leen a bañ ma ne ko du moo leen fi dajale
moo leen fi woo ba noppi ne du leen xool. léeg-léeg nga gis kuy fo. man gis naa fokkat boo loolu xam xanaa ne ci naa fekk la bokk moom. waaw kay gis naa fokkat boo xam ne bii. nee na bu fooyee ba soirée bi yëngu ba yëngu. wala bëccëg bu dee bëccëg la. boo gisee mu dugg ci biir nee na waxtoo jot muy julli. lay dugg si lële. waaw kay te kat jàkk yi la ca alxuraan wax ci suuratu Tawba te lu leer la. lazina taxasoo masjidan diraaran wa kufran wa tafrixan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yaxlamu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi rijaalun yuhibuuna an yatataharu wallahu yuhibul mutahirin wala yazaalu bunyaanuhum allazii banaw riibatan fi quluubihim ilaa an taqatta'a quluubuhum. loolu Tawbatu la ne yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ne ci jàkka yi di lore xam naa leen. diraaran wa kufran nee na ay yéefar dëgg lañ te ñu ngi ci biir. wa tafriqan baynal mu'miniin ñi nga leen xàmmee nag dañuy taxale jullit ji. jàkka yi diwa. fii ku dul xabdu doo fi jullee. fii ku yor sa loxo doo fi duggat. fii ku ba jàng kii ba noppi bul ñaan ak. fii jàkk ji kenn du fi wax sami Allahu liman hamidah dañ koy tere. jàkk ji kenn du fi tudd Ababacar Sadiq ak Ousmane ak Aliou ndax siit lañu. lu ne xew na ko. jàkk ji ku dul def nangam doo fi dugg. bëri na fa lu kay. ah. mu ne wa tafriqan baynal mu'miniin kenn xàmmee te taxali nañ jullit yëpp ci seen jàkk yi. mu ne sax yenn saa yi ma gis yoo xam ne dañ cay taf benn kii bind cay tur ñu ne kii moo ko financé. waaw kay. néegu yàlla. wa irsaad. liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu. jàkk yu bari noonu yàlla cëb jëkk mooy daw làqu fa. yor kàddu yeeg wax ya. moo ko xam ne xeex na lislaam ba tàyyi ci dundam ak bi muy man dem ba xam ne dooleem jeex na àdduna soxlaatu ko. def na lu bon lu ne mu daw làqu ci jàkk ji. yor dogal yi nag. nee na noonu yàlla la woon cëb jëkk bu jëkk ba yéeféer yi nga koy firi waaye léegi naafeq yi daw ji dugg jàkk yi nga koy firi. te kat nee na boo leen laajee yàlla kenn mënu koo nax wala yaxlifunna in aradna ilal husna yàlla nee na koo wax rek danaan dañoo bëgg lu rafet rek. jàkk yi bari ashhadu an laa ilaaha illallah bari allahu akbar bari yëf yi jub ñëpp xam ne yàllaa fen yàlla nee na wallahu yashhadu innahum la kaazibun seere naa ne dañuy fen. gaa yi doo waxtaankat yi. doo dégg ñuy firi aaya boobu de. si suuratu Tawbata la ne duñ ci sori sëñ moomu. ndax kat di wax ba mu yàgg nga jël seetu jàkkaarloo moom di wax sa bopp. yombut. yàlla nee na seede naa ne dañuy fen. te sababu nuzulu aaya bi xam nañ ko. xam ne yonent bi jàkk la gën a bëgg ñu ñaan ko. def jàkk ci ginnaaw waaye bi suñ borom bi mu ñëwee yonent suñ borom da ko ne lakkal jàkk ji. bu Rasul lay dellu si woon jàkk yu bari dañ leen di taal. lakk na jàkka loolu kay moom leer na ñëpp. yàlla nee na walaahu yashhadu innahum la kaazibun wala yazaalu bunyaanuhum allazii banaw riibatan fi quluubihim nga jàkk yooyu ñu tabax sikki sàkk. ci lañ ciy nekk ñoom. ak ñeñ fa nekkal. ba kenn ku nekk la lay rey. di dagg sa xol ba rey la ci jàkk ji lay jóge. waaw xam nga lu yàlla wax ci jàkk yooyu alxuraan lay wax fan xaara bihi fi naari jahannam dinaa dekkal ñi ko tabaxoon yëpp ba ma leen ci kon Cheikh Ibra bu bàyyee nit ñi nañ ko bàyyi tey tamit noo ngi siyaare xanaa kon de képp koo xam ne xamoo boo xam te ñooñu nga bokkam déet war ngaa moytu Cheikh Ibra. waaw kay war nga ne ñogg nag moytu ko moom rek a wóor. bàyyi deru nit ñi. waaw bàyyi deru nit ñi. ak bokk balee nag si deram. waaw kay bàyyi sax si joxe. waaw kay seen julli korite ga woon ci njaarim de xanaa kon. waaw bàyyi seen am na lu fa feeñoon de. waaw am na lu fa feeñoon xam nga day xese yoo xam ne. yu doy waar la. Cheikh Ibra bokku ci. maa ngi taxaw li ma lay wax ni témoin oculaire Baye Cheikh Ndaw sëñ Modou Aminta moo doon jottali Serigne Assane ne saa Baye Assane nee na ngeen góorgóorlu bu baax korité yi def ngeen ko ni mu waree. waaye kuy liggéeyal yàlla ca la nga gën la nga koy liggéeyal. na ngeen góorgóorlu nag bi muy wax rek Baye Cheikh jóg taxaw. ne ko dama am lu ma bëgg nga jottali ma ko. daal di jaar ci sëñ Modou daane Baye Cheikh dina am lu mu bëgg a wax. keroog laa xam ne Baye Cheikh a bari sañ-sañ. mu ne.
damaa am taaliba yu julli di woor di dem Màkka man Baye Cheikh am naa ko sëñ Assane mais am na ko Baye Fall yëpp ko am naan lu baax du doy waaye dama leen bëgg a wax lu ma Cheikh Fall waxam waaw Cheikh Ibrahima moo ma ne Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen loo namu ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuy ko mu ne ma ameelu ma la buru jullee koor yaa koo àndal ba ngeen ko defee duma leen fen nee na ma defe ne fa la yàlla yem mu ne ma bankal sa baaram yéeru Fall ma bank mu ne ma liggéey gën jàng joxe gën julli mandoo gën koor Allahu akbar mbir de ku ko xamul noppi ci. bu ko xamul da ngaa war a noppi liggéey gën jàng kooku rek doy na waxtaan liggéey ak jàng bu gën joxe julli liggéey gën jàng kii yilif barab bii ndax mën na caméra nii ko ñuy jànge xam nga jàng nañ caméra kuy seen kilifa waaw ku si mënul xanaa. ah ku mënul ci caméra yi dara xanaa. moo ci mënul dara ku ci mënul dara fii nii moo leen seen kilifa ko jàng ko da ngeen koo jàng yéen waaw leer na la xam nga lu ko may daal liggéey ba am li Allahu akbar taarkal boo liggéey ay jàngkat ngay liggéey moo tax seen liggéey gën jàng waaw c'est vrai xam ne xew de tubaarkal lu bàyyi njëge santaat na bu baax a baax dafa mel ne nag xam naa waxtu wi waaw dafa mel ne waxtu wi moom fi ne waaw mat na sëkk mat na sëkk waaye nag baax a baax day tey jii dellu si ñaari kaddu boo doon tënkal maa ngi koy jégalu sax kenn waru kaa tënk sax mooy Baye Fall mooy kan waaw Baye Fall su ko doon résumé li nga wax ni yëpp mais melokaanu Baye Fall nga wax kon Baye Fall mooy kan si tënk bu kan Baye Fall li ci jëkk mooy dëggal sëñ Moustapha Fall Baye Góor dal na yàlla yokk leeram maa ngi nuyu sama sëñ bu baax bi Cheikh Touba Sane bàyyam dañ koo laajoon dongo yi dañ koo laajoon ne ko nañu soññ wax lan mooy ab Baye Fall lan mooy ak murid mu ne ma daal di bind ci kaw muridullahi sadiq ku dëggal dugg ku dëggal dugg yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu dëggal waay waaw Baye Fall ku dëggalu rek bokkoo ci Baye kuy caaxaan nag kuy tappaleeg ku yor yeneen façon bëgg ko cee andi du dëgg kon li nga wax sànq muy folklore gee waaw yooyu yëpp amul racé yi bëgg kaa def boobu baatleeg reggae dëggal rek nee na ku dëggal dugg dégg nga nam fa sori bëgg fa lu bari kooku dina nopp tubaarkal di ko wax lu waaye sëñ moomu dégg nga ko nam fa sori bëgg fa lu bari Allahu akbar xam nga fa sori fi fan la yàlla bëgg fa lu bari xam nga lan la ngërëmam Allahu akbar tubaarkal sëñ Moustapha Fall yàlla ko yàlla yokk leer mu ne ñu da ngeen di nam fa sori bëgg fa lu bari tubaarkal nangu njaam te dis gor Allahu akbar di nga raam di nga sujjóot waaye doo doon jaamu kenn nag waaw yàlla rek kay doon sa borom waaye nag di nga raamal nit di nga ko sujjóotal ngir màggal ko ngir li ko yàlla defal waaye doo jaamam de mu ne nangu njaam te dis gor tabarkal Baye Ndiaga bismillah mën na continuer ndax jëwriñ ji sax ñu ngi woote ci suuf ne mën nañu continuer ba ci kanam tuuti dafa mel na nag am na foo dugg dafa am na am na foo dugg nag am na foo dugg waaw bismillah waaw nangu njaam te dis gor waaw xamuñu mooy ak murit ñu bari dañu naan murit yi de ay jaam la ñu doon seeni sëriñ juum nañu taalibe ak jaam bokkuñu jaam yàlla rek koy am Cheikh Ibrahima nee na da ngay doon jaamu bu yàlla bu wér doon taalibe bu Sëñ Tuubaa bu wér moo tax mu ne nangu njaam te des gor dégg nga daan ne loo dégg neex na loo gis baax na Moustapha Fall Baye Góor nee na Baye Fall luñ ko wax na ko muñ luñ ko def baax na maanaam lu mbir ñaaw ñaaw na ko rafetal nangu ko yenn waaw moo tax mu ne loo dégg neex na loo gis baax na doxe ko waxe ko te mu jëm kanam muridullahi sadiq loolu Baye Fall dañ koy doxe di ko waxe te mu jëm kanam nag ndax loo dégg neex na loo gis baax na kooku Baye Fall dëgg na ndax Cheikh Ibra ba waa ji di ko jëw ndekete sëñ Yaara Mbay a ngi taxaw ci ginnaawam waa ji ne Yoro Fall du gor du jullit lu muy def du ngor du jullit kenn xamul lu mu doon kii xam nga sëñ Yaaram dafa demoon soldat sëñ Yaaram dóor ko dóor yoo xam ne kenn mosu ko dóor nii waaye dafa dëkk Cheikh Ibra dara ump ko mu ne ko Yaaram loo doon def mel na ni am na loo doon def de mu ne ko daa am koo xam ne li mu wax rey ko sax a dagal mu ne ko rey lu xew mu ne ko sa jëmm ji la wax ne doo gor doo jullit mu ne ko nga def ko nan
mu ne dem naa ci jëmm ji bu baax de mu ne ko tooñ nga ko ñaari yoon na nga ko war tuubal ko wax na dëgg ba noppi nga duma ko man sama ngor jaay naa ko sëñ Bamba sama njulit jaay naa ko yow yi doonuma ci dara allahu akbar Cheikh Ibrahima nee na fekk mënoo àgg ci buñ lay xas nga jàppe ko aw tagg nee na dema ko fen allahu akbar te kat daa mel ne nitu tasawuf dëgg-dëgg kat àgg na foofu lay àgg xam nga nee na bi may dem ci géej gi nit dab na ma ne ma lépp ak yow bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi la jël nga ñu xamuñu foo jóge ñëw nga jay nga koo jayee ba ñàkk nañ ko ndax tubaab ku mu jàpp doo ñëw doo ñibbisi loolu moom leer na ñëpp léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nañ ko yor far ñibbil fa nga jëm lépp ak yow mais nit wax na ma loolu muy wax bi diis waaye ne man nangu ko rek ne ba sëñ Bamba jóge ci géej gi ba dem sànnu si dem Daaru Salaam fu ne mu dem fa ba ñëw ne dongo yi sikkar benn dongo jékki-jékki man dañ ko sol mu ne ko lii lépp yooyu faal mu ne aw xas ndeket dana doon aw tagg mais fekk àggoo foofu àggoo ci yàlla allahu akbar daan na lii lépp yow loolu da bàyyi njëga yéeme Fall Ndiaga moom de xanaa mooy borom yoon wi mooy borom yoon bi waaw sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na boo masaan ne yoonu sëñ Bamba bi danaan laa doom aw yoon sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm daan ne la sëñ Bamba ab dëkk la man Yoro Fall may yoon wa ci jëm allahu akbar lan la ñu mën a indi ci témoignage yi nag ci magi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci tënk rek waaw jërëjëf Rési tubaarkàlla santaan bu baax a baax a baax a baax tey nag Baye Ndiaga Diop mu sëñ Cheikh Fall Baye góor seral na xol yi taalibe yëpp nag ndax indiwaat nañu dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall mooy lan ak lan moo ko taxoon a jóg di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Touba Sam sa kii sëriñ di ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Ndigal fàttewuñu soxna Maam Awa Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall gi yëpp nag témoignage yi dañ bëggoon ñi nga xam ne daana ñëw ci sëñ Cheikh Fall nga daan ko fekke te yi magi Cheikh Serigne Touba waaw dëgg la kay sëñ Cheikh Ndigal moomu maa ngi koy ziare bu baax ndax taxawaayam ak meloom noonu ñaan rek yàlla yàggal ko fi loolu doy naa woon ndax mu ngi wane Cheikh Ibrahima bu wér mook ñi nga xam ne ñoo nekk xalifa yi Cheikh Ibrahima ñooñu tam ñoo ngi leen di nuyu bu baax dañu am di Assane dañ Cheikh Mbawar sëñ Cheikh Ngunda ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa kër sëñ Modou Mbend ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn nag sëñ Modou Abdoulahi Fall bàyyiwuñu kenn ñoo ngi siyaare ñëpp loolu nga wax noonu fekke naa ba tey ko Cheikh Ibrahima yar mu ñëw ci sëñ Cheikh Fall sëñ bi ne ma déglul lii muy wax ndax ki Cheikh Ibrahima ko yar fekke naa ba tey itam kilifa yu mag ñëw ci sëñ Cheikh Fall di wax ci Cheikh Ibrahima may dégg ñoo xam sëñ Tuubaa leen yar sëñ Amadou Tasrif Sougou mu sëñ Jiiri Waada sëñ Tuubaa ko yar nee na ma man bi ma sama bàyyi wàccee njaaroon wàcc ma ci sëñ Tuubaa ne njëlbeen gi sëñ bi daaw ma def loo dara maa ngi toog ma koy nettali sëñ bi ne dama daan bu ma toogee ba sonn nag dama daan wër njaaroon di doxantu keroog laay jëkk gis Cheikh Ibra mu ne ko waaye nag ni ma ko gisee laa lay wax di ko nettali sëñ Cheikh Fall nee na ko maam Cheikh Anta damay dox ba mu yàgg oto bu rafet taxaw fi sama wet ñu ubbi bunt bi kooko daal di wax ne kii di doomi sëñ Jéeri ma ne ko waaw man la kay ne mu jàpp sama loxo ma dugg ci oto bi nga xaw ma kan la waaye nee na ku rafete noonu mosuma koo gis ku sete noonu mosuma koo gis parfum bi muy xeeñ nee na loolu moom xaw ma parfum bi lu mu doon oto bi mu yor melo yi mu yor doy ni kéemaan te boo ko gisee xam ne nitu yàlla maam Cheikh Anta la xam nga daa jafe boole lool waaw ndax maam Cheikh Anta waaye Abdou Kan nee na ma fanaan na ma ak Cheikh Ibra ba bërset mu ne Abdou Kan kan yi doon tàkk aras bi déggoo man ko faal man lu may dégg kan yi tàkk mu ne ma teel yi bari na big de Cheikh Anta lañ doon fal ca aras allahu akbar kenn falul ko fi maam Cheikh Anta te Cheikh Ibra nee na wàlliw tuuti kon du am waaye Ibra Fall de mën naa waat ne Cheikh Anta wàlliw la allahu akbar te neen wàlliw kon tuuti kon du am te Cheikh Ibra nee na moom mën naa waat ne moom Cheikh Anta wàlliw la te kat fa nag gars yi waxtaan tasawuf ak bëri alal rek ngay dégg waaw loolu rek te moom mu tasawufoo na nee na maam Cheikh Anta tasawufam dafa mat a waxtaane nee na yu neex yi ngeen gisoon mu wër ma moo xet a xayam ci moom te xam leen ko woon allahu akbar tey nitu yàlla naqaree xam moom naqaree xam moo tax tey baax na ci ñoom lool dégg nga mu daal di koy wax ne ko keroog ba oto bi daw ba mu yàgg ma gis parasol bu mag ñu tàllal ko maa ngi gis ku am taxawaay taxaw ñu tiim ko parasol bi di tudd yàlla topp ci ginnaawam laa ilaha illallah laa ilaha illallah rek ñu ngi ko topp di wax ma ne kii de doy na waar
nee na maam Cheikh Anta moo ma xamal ne Cheikh Ibra lu mu ne kii di yooyu faal allahu akbar daan ne sowor bi taxawal mu taxaw mu ne ma topp si nii ma topp si sës si moom naka ku Cheikh Ibra séen rek ñu lem parasol bi Cheikh Ibra àgg suuf moom mbooloo mi Cheikh Ibra lii ñuy wax ni ñi bokk ak sëñ Touba xàmmee ci woon kenn ak kenn ñëpp sëñ Touba la leen jàppe sëñ Modou Moustapha Fall nee na man mi ko fa wóotu sax Mbàkke bay soog a judd xàmmee ma ko ak sëñ Bamba allahu akbar sëñ Modou Moustapha Fall lan la waxam moo sëñ Fall ne ko ndokk bi nga santul Mbàkke mu ne ko daf maa jomb mu ne ko du lii lay waxat allahu akbar waaw sëñ Modou Moustapha Fall moom gis nga bu Cheikh Ibra weesoo mu ëpp taalibe ci àdduna kooku mbiram doy na kéemaan nee na mu jàpp sama loxo nii mu jàpp ci loxol Cheikh Ibra xëcc ko nee na oto yi dafa yaatu woon moom maam sa Anta waaw Cheikh Ibra na lay dugg ci oto bi daal di buruxlu ci diggante ñaari seet nangu te toog ak moom ci ko seen te man maa ngi toog ne nee na mën a xaw mi kii kan la mu ne ko nii rek laa mën a def ba am la allahu akbar dama am kër gu ñëw goo xam ne Paris laa ko tudde capitale France mooy njaarim te damaa doon ñaan yàlla nga léemul ma ko balaa ma koy dugg te kenn mënu laa am waaye jàpp naa la tey ne Cheikh Ibra jaajëf mu yóbbu ko ba ca kër gi nee na la fa xew doy na kéemaan daal yooyu yëpp ñoo ko ta wax si waaw loolu fekkee nañ ko fekkee yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen mel ni sëñ Mor Mbaye Cissé waaw sëñ Mor Mbaye Cissé ànd naa fa ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor keroog la sëñ Mor wax lu day waar ne ko sëñ Cheikh Fall xam naa la bu yàgg ndax sama maam biñ ma tudde bi sëñ Touba wooteegul yoonu murit la duggoon xalwa te bokkul ci tarixa murit ndax boobu murit amul allahu akbar dugg xalwa génn ne ku tudd Ahmadou dina woote allahu akbar ku tudd Ibrahima koy wane li may def firnde ci lii ma leen di wax ñaar ñi leen jëkk wutu Moustapha la ñuy tudd ñaar ñi jëkk wutu Moustapha yi Cheikh la ñuy tudd allahu akbar billaahi wallaahi maa toog sëñ Mor Mbaye si wax ne kon booba laa la xam muy sëñ Modou Moustapha Mbacke dégg nga sëñ loolu Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha Mbacke moo jëkk wutu sëñ Touba sëñ Modou Moustapha la jëkk wutu Cheikh Ibra sëñ Cheikh Mbacke mooy jëkk wutu sëñ Modou Moustapha Mbacke sëñ Cheikh Fall Baye Góor a jëkk wutu sëñ Modou Moustapha allahu akbar yi si nuróo na de waaye nag sëñ keroog lu bari xew na fa yoo xam ne mëni su koo wax ci télévision lu bari xew na fa sëñ Mor Mbaye Cissé nag dama ko mos a nuyu ca njëlbeen ma ne ma xanaa Baye Fall nga ma ne ko waaw mu ne ma xam nga nu may xam ne Baye Fall ma ne ko déet mu ne ko fi dugg ñu bind ci jërëm bi ne jéggal nañ ko ba noppi rek saa man laajee nga ne taalibu Cheikh Ibrahima allahu akbar waaye danañ ko jéggal su ma ko ci gisee bu ma laajee nga ne am murid la allahu akbar tubaarkalla lañ dégg suñ Mor ma ko wax allahu akbar naa mel ne waaw tubaarkalla léegi ñoo ngi siyaare sëñ Abou Falil ndax ñooñu misaal lañ ci diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima dëgg la sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima xamoon nga ne Cheikh Ibrahima mu ëpp sët yu mu bokk ak sëñ Touba xamoon nga loolu mat nañ juróom-ñaar téeméer yàlla na leen fi yàlla bàyyi yoo xam ne Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba ñooy seen mag sëñ Abou Falil lu ci la bokk di ko ziar bu baax a baax sëñ Fallu mu sëñ Mourtala ci la bokk di ko ziar bu baax a baax a baax sëñ Modou Xaban mu alaaji mu sëñ Fallu mu soxna Adam Fall mu Sërif Assane ci la bokk ñu koy ziar bu baax Baye Ndaam Fall mu sëñ Mortala Fall soxna benn fàllu waa kër sëñ Cheikh Astou Fall mu sëñ Bassirou ci lañ bokk wallaay wallaay soxna Xadi Mbàkke ñu ngi koy ziar bu baax mu mu soxna noonu Fall nag Mbar ñooñu ñëpp ñu ngi leen di siyaare ndax ay misaal lañu ci ni Cheikh Ibrahima jaxasoo ak sëñ njabootu Touba. Serigne Saliou Mbacke Baye Fall ñu waa leen di kay ziar bu baax a baax waa kay te itam Tubaarkalla. sëñ Abdoulaat gis nga ni mu defoon jël na doomam doomu sëñ Sonia bi jox sëñ Moudou Aminta jël doomam jox sëñ Moudou Ablaye gis nga ko kon nag mu ngoog jël doomam jox sëñ Aziz Fall ak sëñ Cheikh Fall kon Mbor ak sëñ Cheikh Fall Mbawar Est-ce que- kon ñiy wër di wax naan Cheikh Ibrahima jaxasoowul ak sëñ beeg sëñ bi da daan wax naan lim dul jullee xamuñu li ñuy wax tubaarkalla jërëjëf est-ce que jaajëf asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw tubaarkalla mu ngi koy daa mel ne am na solo lool waaye jotaay bi moo ñu tànc waaye beneen yoon incha allah mu gën a yaatu lool say naal yi waaw sant rek ndax xam nga liñ doon wax sànq ba léegi borom jotaay bay ñëw si jotaay moo ñëw ci jotaayam te wax dëgg yàlla lii dañ ko mu nangul na ko nag na sante ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima bu wër ndax ku ko gis xam ni amul jot benn yoon waaye nag sàkk woon ngir ñëw léemu
gërëmul ñu sunu jotaay bi mooy li ma waxoon sànq alhamdulilahi rabbil alamin sunu jotaay bi bokk na si jotaay yi Cheikh Ibrahima te it xam ngeen ni kéemtaan li si feeñ ni ngeen ko waxee ñetti fati tam xarit tombeeg talaata ci la Cheikh Ibrahima dee yàlla boroomam ñetti fati tam xarit di talaata tey ji ñu toogaat kon si jotaay bi kon ay rafet si njort bu baax a baax kon sant ko bu baax a baax te nag di wax mbokki taalibe yi nii dina am leneen loo xamee nit dinañ leen ko dencalaat incha allah si jëmm ji ndax may nanu ko waaye nag loolu moom nañ ko denc ba àgg seeg jàmm rek incha allah bu soobee yàlla xam ni kon dina dellu si waat ay yoon macha allah si jotaay bi sëñ Mamour nag maa ngi koy gërëm bu baax mat na ko di la gërëm bu baax ko ñaanal nag la yàlla naalaloon Baye Cheikh Ndaw nga am ci ba doyal ci yàlla Baye Cheikh gépp maa ngi nuyu nag sëñ am di ndaw bu wir waaw ko jotali jërëjëf Baye Ndiaga Diop jërëjëf Seydina Aliou di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Ngounda Fall suñu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall waaw moom dadi suñu lépp daf nu féete fépp moom njaboot gépp ñu koy ziar bu baax di ko ñaan mu yàgg fi loolu temps dëgg wër waaw moom Cheikh Ibrahima rek lay dund wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ziar bu baax a baax nag benn mbokki taalibe di nag kon taalibe ak sëñ Cheikh ndigal la sax di sëñ Mor Thiam nekk moom it si parcelle di ko ziar te di ko jaal suñu rakk jooju nga xamante ni jóge na fi ni kii démb di ñaan suñu borom yokk ay leeram te jéggal ko di jaay Cheikhul Khadim di la ziar bu baax a baax nag sëñ Mamour di ñaanalaat suñu Baye Ndiaga Diop yàgg fi lool te ànd ak wér wax dëgg ziar nag sëñ Moustapha Diop mi nga xamante ni leeram la doonitu ku tegu ci yoon lool macha allah mu ngoog di leen ziar ak njaboot gi yëpp daal jërëjëf ñu ngi santaat bu baax a baax tey ziar mboolem ñu ngi doon topp jotaay bi soxna Kunta Fall mu sëñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax soxna Maam Fatou Fall mu sëñ Modou te ñoom ñëpp yaa sooda xumma Sérif Abdourahmane Fall Kirala ñu ngi topp jotaay bi ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Mansour Diouf fàttewuñ ko di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh gi nekk fi yëpp ak sëddi di ziar bu baax nag waa Sandaga waa Pikine waa Bentali ñëpp bàyyiwuñ kenn nag di ziar ñëpp daal di ñaan rek ñoom Aly Diagne ak Modou Ndoye waaw tubaarkal ñu ngi leen ziar bu baax di ziar nag ñu àndoon jotaay bi ku ci mel ne Latir Abdallah Baye Fall Sadikh ak Serigne Assane Fall di ziar Makhtar Jeto ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Silla di ñaan nag Seydina Alioune Thioune nga ñaan ko bu baax mu yàgg waaw tubaarkal kon nag Cheikh Ibrahima noonu na ñaanu murid du gudd danaan yàlla nañ jekku ndigal amiin kuñ fi wax rek da nga jekku ndigal yàlla nañ jekku ndigal amiin barke te itam borom barab bi yàlla na ko suñu borom gën a jàppale ndax jóg gi mu jóg ne Lamp Fall rek loolu rek mérite la waaw loolu nag moom xam na li ma wax jóg rek ne Lamp Fall loolu moom dimbalu yàlla la waaw yàlla na ko suñu borom def ni sooroor bi rek ni sooroor bu mel na barab bi mel noonu ak ñi fi ne ñëpp nag kawe lool te xam ne maanaam luñ fiy def fii ñun ñoo ngi koy topp yàlla nañ jekku ndigal amiin barke Allah